mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki téléspectateurs yi xam ngeen ni ñu ngi Tiwaawan ba tey ci gàmm gi tey mooy juróom-ñetteelu fan ci burdu waaye ñu toog ak sunu mag kenn koo xam ne duñu ko présenté ci réew mi muy alxaaji Pape Malick Guèye ñëpp ràññee ko xàmmee ko taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick waaye taalibe Serigne Babacar Sy radiyallahu taala baayam alxaaji Mbaye Guèye doonoon mbëkki néegu nag Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum muy jëmm joo xam ni nag digganteem ak Tiwaawan yaakaar naa ni kenn dootu ko lacc alxaaji Pape Malick ñu ngi lay nuyu fii ci Tiwaawan ci xadara kër Cheikh Seydi Hadji Malick fa tabarakallahu alxaaji Modou Mbuub maa ngi lay delloo ziar di kontaan ci yow di bëgg itam ci daje bii nu daje fii ci biir Tiwaawan muy dëkku leer di dëkku Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu nu bokk daje ci juróom-ñetti fan yi nga xam ni mooy juróom-ñetti fan yi burdu bi suba incha allahu taala di dimanche altine ñu war a tëj burdu bi noppalu talaata gàmmu àllarba yal nañu yàlla may fekk may ñu tal amiin alxaaji Moodu nga laaj ma nag laaj yu am solo yoo xam ni dinaa ci mën a tontu li ma xam waaye lay des mooy ëpp ci man maa ngi tudd Pape Malick Guèye ñu tudde ma caatu Serigne Babacar Sy muy sëñ Pape Malick radiyallahu taala anhu di rakku ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sama wajuru góor Mbaye Guèye la ñu koy wax mu nekkoon loxo ni yor bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Cheikh dafa bëggoon sama baay soppoon ko lool si Malick ak mbaaxam googu ak dayo bi ko yàlla mayoon moom Serigne Cheikh mu jël sama baay taf ci wetam buy tukki moom lay àndal suy lekk moom lay lekkandoor suy wax moom lay waxandoor bi Serigne Cheikh nekkee ambassadeur du Sénégal en Égypte ci Jamal Abdel Nasser 1961 bi muy def lettre de créance sama baay la àndal ci Mbaye Guèye est-ce que xam nga ne Serigne Cheikh amoon na gaynde yii gaynde gu mag gu mat sëkk Serigne Cheikh amoon na ko gaynde yi nekk ci àll bi gaynde yi nekk ci àll bi nga xam ne bu ñu doon tëgg programme tey am ceetaanam du bari déedéet Serigne Cheikh amoon na ci histoire gaynde bi nag li ko indi mooy Serigne Cheikh dafa toog ba yàgg mu xëy dem toolu buur moom nañ laan wax parc géologique bu Hann mag ñee ko daan tudde toolu buur mu dem fa ànd ak sama baay ndekete daal intention bi mu am mooy am gaynde gu ndaw guy nàmp ci ndeyam pour yar ko bi mu ñëwee ci parc bi nuyoo kii garde parc bi muy directeur bi mu wax ko ni ko gaynde gu ndaw laa soxla waa ji wax ak moom mu ni ko man de gaynde laa soxla waa ji ni ko gaynde gu ndaw guy nàmp mu ni ko man de loolu ñi ma ko joxe xanaa ma laaj autorisation bu ma autorisé ma jox la waaye aw ma droit joxe ko sama papa nee na may bëgg a wax ni ko kii mooy Cheikh Tidiane Sy nee na mu kobos ma pour bañ ñu xam ni maay Cheikh Tidiane waa ji am ku mu jokkool mu ne ko bu fekkee ñeme naa ubbi gaynde yi te jël na responsabilité te ñeme na ko yow dégager sa responsabilité jox ko caabi kaaf gi waa ji ni ko jot naa sama kilifa de waaye nee na bu fekkee ni yow mën ngaa ubbil sa bopp kaaf gi dugg ci biir te jëlal sa bopp say responsabilité mu jox la caabi ji mu ne ko jox ma caabi ji moom Serigne Cheikh waa ji jël caabi ji jox ko bi ko waa ji joxee caabi ji Serigne Cheikh def la mu def nit ñaa ngi taxaw ci ginnaawam mu ni kàkkit bunt bi gaynde yaa ngi tëdd yu góor yi ak yu jigéen yi yu ndaw yaa ngi tëdd ci seen kaw yaay mu ni kàkkit bunt yi ba pare xëccaat bunt bi moom Serigne Cheikh tëj boppam ci biir la ilaha illallah tiim gaynde yi xool bay namp mu xonc ko jël ko teg ko nii ci përëgam génnaat tëj bunt bi
gaynde yi ne nem benn yëngatuwul mu yëkkati caabi ji delloo ko waa ji nag ni ko bala ngaa dem wax ma yaay kan mu ne loolu aajowul comme jox nañ leen digal ne la nañ ma jox gaynde rek jox nañ ma ko di ma xam incha allahu di ma xam sama papa nee na ñu daal di ànd ak chauffeur am bu ñuy wax Ousmane Cissé booba oto bu ñuy wax Fiat la ñu yore ñu mu dugg ak gaynde gi ak sama papa ak Ousmane Cissé ñu jóge parc zoologique bu ànd wuti këram gi nekkoon bopp ci guy gi foofu tey mooy marché HLM foofu la këram ne këram a jàkkaarloo woon ak guy gi ci station bi jàkkaarloo ak marché HLM foofu ñu naan wax moo nekk tey HLM mu Angal Mousse mu yóbbu gaynde gi kër ga commencé ko donte ci boppam sama papa nee na ñu koy wutali meew di ko jëndali yàpp ba gaynde gi dem a dem ba xajootul ak nit ñi ci kër gi dem ba mat ni gayndey toll. la ilaha illallah. boo xoolee photo wu naa moom Serigne Cheikh. photo wu nañu waaw. am na foo xam ni daf ci photo wu sol 3 morceaux. kaala gu weex. am boo xam ni costume la ci sol. dëgg la gaynde gi tëdd ci wetam. tëdd ci wetam. yàlla mi dara tawul def Senghor daal di koy nommé ambassadeur en Égypte moom Serigne Cheikh mu xool ban cadeau la war a yóbbu pour jox ko Jamal Abdel Nasser bu dee xaalis Jamal am na ko bu dee or am na ko bu dee jamaa am na ko Senghor ne comme ñi ngi dëkk boo xam ne ñu ni dara jaale gaynde Sénégal ay gaynde loolu yàgg na de. du tey démb la. léegi gaynde laa koy jox man su may dem gaynde gi laa koy jox moom laay yóbbu cadeau. jox ko président bi. waaw président Égypte bu Caire daal di ni nag président Senghor bu may dem damay yóbbaale gaynde gi kon nañ ma defaral benn kaaf boo xam ne dañ koy dugal ci gaynde dañ ciy dugal gaynde gi dugal ko ci biir avion bi waaw loolu la demee. li ma la wax nii noonu la demee noonu la ma ko sama bàyyi la ci lee. la ilaha illallah. Serigne Cheikh jël gaynde gi ñu defaral ko kaaf dugal ko ci mu ànd ak gaynde gi ak sama baay man ñu wutu Égypte nee na bi ñu yegsee ci aéroport bi ñu rëkkee junjung Sénégal hymne national rëkk hymne national bu Égypte daal di koy jël indi ko ci palais bi Jamal la ngi toog di ko xaar mu jël lettre de créance bi ko Senghor jox xam nga boo dee présenté wu doo ko yëg si da ngay jël lettre bi jox ko président bi wan ko ni sama président moo fi yabal. mu jël ko liir ko ñu dalal la. booba nag la ko ni dama laa indaaleel gaynde mu ne ko gaynde lan mu ne ko gaynde laa la indaaleel mooy sa cadeau mu ne ko ana gaynde gi gaynde cadeau lan bu nu yat mu ne ko déet gaynde pire bu ànd ak bakkan man ca aéroport ba ci lañ ko jële ji def ko ci camion indi ko ci palais bi kooku mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum li ñu indee gaynde gi indi ko ci biir palais bi mu nekk ak Jamal Abdel Nasser ñu daal di jël Serigne Cheikh yóbbu ko ca ambassade am mu nekk fa ak sama ñoom Baye Mbaye Guèye yàlla mi dara tawul def mu nekk fa ba la mu diir ba mu fa doon def jeex mu jóge fa ci jàmm ak salaam Serigne Cheikh nag nekk jëmm joo xam ni surtout Alaaji Malick la. waaye lu ne def na ko ci réew mi ci lu baax. yàlla dogal na ñu ñëw fii tey daje fi ci sunu kër mbokk mu baax mi di sëñ Ahadi Si. sëñ Ahadi nag ku ñuy wax Alaaji See ko jur. Alaaji Si bokk ci kër Tafsir Demba Bunna di sëtu Cheikh Seydi Hadji Malick moom mii di sëtu Cheikh Seydi Hadji Malick moom sëñ Ahadi yàlla dogal na ñu juddoo Tiwaawan ñun nii yaroo fi. dëkk fi ñu ak Kuli ngi jàmm. Kulee ngi fi Jaaloo ngi fi. kër Matar Ndaga ngi fi. kër Cheikh Aw Balla ngi fi. fu nu naan Fooñi mi ngi fi. kër Cheikh Marouba Gueye mi ngi fi. ndutt mi ngi fi Njaasaan taxoog ñun. maam Cheikh Marouba Gueye. radiyallahu taala anhu dafa àndoon ak Cheikh Seydi Hadji Malick di dox digganteem ak Serigne Touba. bu ko Serigne Touba joxee message. du ko yónni ci mbokk mu baax moomu Cheikh Marouba la koy jox. moo koy jotale. maam Cheikh Marouba am na jamono toolu Cheikh Seydi Hadji Malick di bëgg a booy. maam El Hadji Malick wax ko mbokk mu baax ma ca Touba. ne ko man de sama tool bi day bëgg a booy. ma bëgg ñu taxaw ci nga jàpp ci.
maam Serigne Touba ni ko duma fi nekk mukk si sa tool di booy jox maam Cheikh Mourou bëggay ndigal ni ko dajaleel mbooloom ku taq ci man te yaakaar ma ak Baye Fall yi ngeen dem toolu Cheikh Seydil Hadji Malick ngeen defar ko dégg naa bi ñu ñëwee ci tool bi mu tàng lool tool bi tàng lool ba picc yi di daanu ndax tàngoor dégg naa maam Cheikh Mourou bëggay daw ñëw ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick ni ko tawal Alaaji Malick tawal pour Alaaji Malick taw ni ko Alaaji Malick tawal nit ñaa ngi bëgg a dee tool bi tàng na nit ñi amatum dara lu nit ñaa ngi daanu ndax tàngoor tawal Alaaji Malick mu ne Cheikh Mourou ba nii ngeen di def ngeen def sama mbokk ma ci Touba nan ngay waxee nit ki tawal man damaa mën a taw yàlla mooy taw man mënumaa taw Cheikh Mourou ba ni ko Alaaji Malick bu fekkee ni li ngay wax ci allahuma yëpp ak ni nga jubóog suñu borom mënoo wax yàlla tawal kon ku yabut wuti fu nu jëm. la ilaha illallah. Alaaji Malick gestu ni maam Amadou Mbaye Maodo lalal leen ma sama der ñu sànni der bi mu ne allahu akbar. cey. laata ma pare xambaar yi tegi. la ilaha illallah. xiir yu ñuul kuk ndox mi sàlli. kooku mooy Alaaji Malick. oh. bakk rek dara. mu seqoon nag maam Cheikh Mourou ba nag. ak Serigne Touba. diggante bu rafet ba léegi si bu gàmma jotee nag yi day jóge fii di dem kër Cheikh Mourou ba kër Cheikh Mourou ba nag yi dafa jóge di ñëw kër Alaaji Malick. boo demee kër Cheikh Mourou ba fa Serigne Touba jullee woon. ma nga fa. Alaaji Malick nekkoon koo xam ne tabaarakallaahu dëkkul Tiwaawan dëkku fi waaye bi mu ñëwee Tiwaawan dafa mel ni fi la cosaanoo. Alaaji Malick gaay la dëkk waaye bi mu ñëwee fii dafa fekk dëkk bi nekk dëkku caddo. sama maam yi géwal na fi nu foor mbëng-mbëng yi ak cóol yi ak talmbat yi ak xiin yi bu guddee ñuy tëgg di way ba bët set mu ñëw dëkk fu ñuy wax ko njàkka booba tuddagul ko njàkka waaye jaalo ngi jaana ko dar ak kuli mu dëkk ci digg bi nekkata foofu la caddo yëpp dëkk am ñu ñëw ni ko waaw yow Maodo yow seetlu nga fi nga dëkk mu ne foofu fii mooy fan ñu ne ko yow dangaa ñëw ba ci caddo yi nga dëkk ak ñoom fii daal defuñu fi dara lu dul tëgg ak way ak jël aw ñoll di ko naan mun leen fii a baax ci man fii laay dëkk ñooñu ba ma dëkkee ak ñoom jaxasoo ak ñoom damay dëkk ak ñoom jaxasoo ak ñoom ba tàggale leen ak loolu wan leen yàlla ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu maam yooyu tey coow li mu demee ba dar sunu maam yooyu tey jii ñoo dem ba nga xam ni lu mu doon naan ak lu mu doon def bàyyi nañu ko ñooy noddu ñooy lal malaani wasifa yi nooy wàcc kaamil yi muy sunu maam yi géwël yooyu mu diggante kuli ak jaalo kon daal damay wax ni jërëjëf fa tabarakallahu fii mooy Tiwaawan jërëjëf di dëkk leer nag boo xam ne bii ni tey jii tey ñun ñoo xewle waaye daal di la wax ni la Moodu fa tabarakallahu booy laaj Tiwaawan da nga koy laaj ku ko xam ñun fii lañu dëkkoon te fii lañu dëkk ba léegi daan ànd di dugg ci tooli mango yi di dagg mango di ànd di dugg ci toolu darkase yi di wuti ndaamaraas di ko lakk dëkk fii ci biir dëkk bi fa tabaarakallaahu mag ñu bari fekke nañu seen nekk fii ci biir dëkk bi kon loolu bu fekkee am na booba fii nu toog tey ay tooli mango la booba fii kenn dëkku fi dëgg la Tiwaawan dafa nekkoon ci digg dëkk bi waaye Seydi Abdoul Aziz Al Amin mu baax ma yal na yàlla yokk leeram di rakku sëriñ Mansour di rakku sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ni woon seen Tiwaawan nañu yokk extension bi ndax ëllëg nit ñaa ngi ñëw sëriñ Abdou dafa amoon vision nañu yokk dëkk bi ndax nit ñaa ngi ñëw tey dëkk bi am na Kawsara 1 am na Kawsara 2 léegi da ngay xotti jeex na am al amin 1 al amin 2 dëkk bi léegi dafa màgg taqaloo na ñoom Njaasaan taqaloog Pire taqaloog Mboro te loolu vision Serigne Abdou la al amin kër Baaba Alima kër Bakar kër Penda Yéri foofu yëpp léegi taqaloo na ak Tiwaawan kon dafay mel ni naasiri xaq bil xaq di jolli di jolli fépp di jolli fépp la ilaha illallah
man rek quartier bi ma dëkk muy Kawsara 2 démb compté naa fi juróom-ñaari jàkka te amagul ñaari at kon loolu mooy Cheikh Seydi Hadji Malick liggéeyu Alaaji Malick la liggéeyu Alaaji Malick la kon nag Modou maa ngi kontaan bu baax ci interview bi jërëjëf ñun nag ay waa Tiwaawan lañu lépp lu ñu am gannaaw yàlla ak yonent bi Tiwaawan lañ ko amee yàlla dugal ñu nag Ndakaaru ñu dafa yëngatu fa tabarakallahu ma nekk ci télévision bu ñuy wax Sen TV loolu di dëgg la dafa yëngatu di gërëm tamit suma directeur général Alaaji Bougane Gueye Dany yaatal ma loolu bëgg ma am fu ma teg ak soxnaam soxna Momi Seck bu coon balaago Seck wallaahi ak soxna Kiné Diouf yaayam wallaahi ñaan yàlla nag mu defal mu jàmm def ci réew mi jàmm dañuy wax nag nii nit jubbu ba la xamee woon soo ko watee doonu jàmm waaw dëgg la bisimilaay jàmm bisimilaay jàmm lii baa jàmm la waaye bisimilaay jàmm bisimilaay jàmm bisimilaay jàmm bisimilaay jàmm waa lii baa jàmm la ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp alxaaji Pape Malick ñu ngi am mbégte waaye bi ñëwee fekk fi alxaaji Moustapha mi nga xam ni tabarakallahu di sëtu Cheikh Morouba itam waaye imam Abdou Ndiaye mi nga xam ni sëtu alxaaji Malick la moom itam tabarakallahu di suñu wëllëre moom it teew na kon ànd ak ñun ci gàmm gi ba gàmm gi jeex jërë ngeen jëf